asalaamaaleykum chers internautes ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfe di leen remercier ci seen présence tey nag di jour bu spécial ndax tey la lancement wu chaîne bi nga xam ne mooy kumpa nag leneen taxu ko jug lu dul gëstu jéem a xam jéem a comprendre li nga xam ne mooy mystère du monde maanaam ay événement ay affaire ay enquêtes yi nga xam ne mu ngi xew fépp ci àdduna bi mais ba léegi ba tey kenn mënu ci indi solution ñu leen di ñaan tamit bu dee yow mii di seetaan am nga ci solution wala am nga ci xam-xam boo xam ne ñun xamuñu ko si ñu ngi lay encourager nga bàyyi ñu si suufu commentaire yi sa xalaat comme ça ñun tamit ñu am lu ñu si yokkute ci xam-xam balaa ñuy sori nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen bës bouton d'abonnement ngeen abonné ci chaîne bi bës bouton cloche bi nga xam ne moo nekk ci suuf ngir bés bu yeneen vidéo génnee ngeen daal di jot notification yi daal di mën seetaan vidéo yi di leen remercier nag su ko defee ñu daal di tàmbali premier cas bi nga xam ne mooy kaaw Christelle expérience de mort imminente maanaam ku ñëwoon ba dee daal di dellu si biir àddina bismillah. ginnaaw bu mu amee accident oto moom mais Christelle nee na tëdd na lu tollu ñeenti ayu bés ci l'hôpital wante nee na li mu nekk coma yëpp terewul mu ngi dégg di gis ak di xam lépp li xew ci hôpital bi loolu nag di lu yéeme mu ne nag ci atum 1992 boobu fekk mu ngi am 18 ans di waajal baccalauréat moom ak ay xaritam daal di décider ne dañuy noppalu dañuy féexlu balaa examen yi di jot ñu daal di jël seen oto dawal ba booru 17h30 accident daal di leen bett ci virage bi ñuy accidenté nag moom mi Christelle dafa daal di jaar ci fenêtre bi daal di dal ci suuf ci lu tollu 100 mètres ci oto bi doon daw para ay xaritam yi nag di génn ci oto bi di ko gisaat boobu fekk na xolam bi taxaw na moom mi Christelle nag nee na moom mu ngi gis boppam ci kaw di seetaan boppam ci kaw di gis deret bi nekk ci yaramam mu gis ay xaritam wër ko di ko xool di jéem a xam ndax mu ngi dund wala mu ngi dul dund moom nag li ko jaaxal mooy naka la mënee nekkee ci kaw ba pare di seen boppam seen yaramam nekk ci suuf tëdd ci suuf mu ne nag mu daal di jege si pour xam li xew ak pour comprendre affaire bi ni mu demee mu jéem a woo ay xaritam jéem a wax ak ñoom mais mu mel ni mënuñu ko dégg mu daal di soog a comprendre ne dafa dee moom mais nag docteur Jean-Jacques Charbonnier di leeral ne expérience bi du leneen lu dul expérience de mort imminente maanaam bu ngi ñëwee ba déclaré ne patiente bi dafa dee xolam taxaw mu jékki-jékki ñu réanimé ko fexe ba xolam tàkkaat mu daal di dellu siwaat daal di ximmileku ñu ci ëpp nag suñu ximmileku dañu naan dañoo génnoon seen yaram maanaam seen ruu dafa génnoon seen yaram ñu mën gis lépp li xewoon loolu nag la Christelle ne looloo ko dal ndax Christelle mu ngi yegg si hôpital mu ngi indaale ay gaañ-gaañ yu métti boole ci mu ngi nekk ci li ñu naan coma maanaam warul xam sax lu géej gi di riir te terewul mu mën nettali lépp li xew ci biir néegu l'hôpital bi nga xam ne moom foofu lañ ko jëloon mu tëdd fa docteur Jean-Jacques Ndiaye nag daal di confirmer ne lu toll ni ci 4% population ci France dund nañ expérience moomee nga xam ne mooy expérience de mort imminente lu toll ni ci 2 millions nit ci France dund nañ ko te lu toll si 12 nit ci États-Unis maanaam Amérique tamit dund nañ patients yi dañuy daal di génn seen yaram di gis lépp li xew bu yàggee ñu dellu siwaat ci seen yaram Christelle moomee nag nee na génn na ci yaramam mais da doon gis da doon dégg mais yàggatul mu daal di jékki-jékki gis li nga xam ne mooy tunnel bu weex tàll ak lumière bu weex tàll daal di commencé di ko xëcc mel na lu koy bëgg a yóbbu moom mais nag mu daal di comprendre ne bu jàppanduwul bu baax day daal di dem mu gis nag corde boo xam ne mu ngi ko doon relier ci yaramam mu daal di téye ci corde bi bu baax pour bañ a dem bu mu jàppandoo nag jàppandu bu dëgër ci lu tollu ñeenti ayu bés bu mu nekkee ci coma bi mu gis ne papam sonn na torop bi papam jëyee nag loxom di jooy ndax mu ngi ragal mu dee mu soog a nag dellu si ci biir yaramam mu daal di mel ni li papam doon jooy daa gën a tax mu gën a am doole pour mën dellu ci biir yaramam
bu mu dellu see si yaramam nag mu daal di ximmileku daal di génn ci coma bi nga xam ne nekk na fa ñeenti ayu bés. bi mu yeewoo nag dafa fàtte lépp lu mu musu dund ci àddina, maanaam dafa amoon amnésie, mu fàtte lépp sauf li nga xam ne dund na ko ci ñeenti ayu bés yi nga xam ne moom la tëddoon ci coma ci hôpital. bi mu yeewoo nag muy nettali ay mbokkam di leen ne man gis naa la, dégg naa li nga doon wax, gis naa li nga soloon tel fan, gis naa li nga doon def tel jour bi nga ñëwee ci hôpital bi nga ñëwee sama néeg maa ngi doon gis lépp, di leen wax tamit ne xam naa lépp li xewoon ci néeg bi. mu jaaxal torop ay mbokkam ndax ñu koy laaj nag noo def, mu ne dama génnoon sama yaram, sama ruu moo doon xool, nekkoon fee ci kaw ci plafond bi di xool di seetaan lépp, di xool tamit sama propre yaram. Voilà, moom mais Christelle nag di fàttali ne ku ne bi tunnel bi ubbeekoo yëgul woon dara lu dul mbégte ak mbëggeelu yàlla. léegi nag docteur bi di clarifier ne ba léegi science bi comprendre expérience bi, xamuñu nuñ koy expliquer, di ñaan xëy na bu ci kanamee ñoom docteur ñu mën comprendre. kon kat ñun ñoo ko déggandoo histoire Christelle mi nga xam ne mu ngi dëkk foofee ci France. ñoo ngi leen di remercier nag ci attention bi nga xam ne accordé ngeen ñu ko, déglu ñu, di ñu encourager. ñoo ngi leen di nag rappeler bu dee abonné go nga abonné, bu dee tamit am na loo xalaat ak bu dee am na loo xam ne mën nga ko yokk, mën nga ko bàyyi ci commentaire ci suuf, ndax comme ni ñuy wax rek xel du doy. Merci, bonne journée et à la prochaine ci yeneen émission yu gën a intéressant. Au revoir.